Mbadiar TV Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko ci seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen balaax yéen téléspectatrices yi ak téléspectateurs yi nga xam ne yéenay suivre émission bi fi plateau bi fii si Mbadiar TV ñuy jaajëfal bu baax suñ directeur Mbaye Ndiaye Mbadiar moom nga xam ne si ne moo jël initiative bu rafet bi def ko fii si biir dëkk bi nga xam ne si ne télévision boo xam ne si ne la pour waa dëkk bi yëpp la ak waa Mbawoor gi yëpp di ko si jaajëfal bu baax tey nag boo leen gisee lii nii lu yàññi lii ngeen xam ne dëkk bi am na leneen lu bees am na initiative bu bees boo xam ne ñëw na fii di jaajëfal ñëpp xam ngeen ne boo leen gisee lii ak trophée bu yàññ bi ngeen xam ne lii moom yaakaar naa gëj na fi depuis mën nañoo wax depuis 2018 ba léegi ñëw fi mais macha allah yàlla dogal na mu ñëw fii ak trophée yi nga xam ne yaakaar naa jàlla joona fii nga xam ne si ne moo si dëkk bi kon bu ko defee ñoo ngi yéen gis ñii ñoo ngi dalal kenn si nga xam ne si ne moo nekk si cadre yi bokk ci ñi nga xam ne si ne si dirigeant yi la muy grand cheikh am taxawaay bu rafet boo xam ne si ne am na ko di nuyu au passage ñi nga xam ne si ne ñoo ko doon jàppale ci liggéey bi ku mel ne prési ak ku mel ne ñoom korsu ak joueurs yëpp di leen jaajëfal di leen tatagal fi nga xam ne mooy Mbadiar TV muy seen télé di leen wax ñoom ñëpp ñu daw di ko suivre incha allah lépp fi la xew kon bu ko defee sans plus tarder dañuy nuyu suñu invité bi nga xam ne si ne mooy Cheikh di ko wax mu nuyoo rek. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki waa Mbadiar TV ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen baalaq te di leen baal di rafetlu aussi initiative bi nga xam si ne jël ngeen ko nekk ci dëkk bi yor fi télévision waa dëkk bi nekkoon ci mission matal seen mission ngeen ñëw ànd ak ñoom ci mission boobu pour gën a mën a feddali loolu kon dañ leen ci sant di leen gërëm di nuyu ki nga xam si ne mooy directeur bi muy Mbaye Ndiaye Mbadiar ak collègue am yi nga xam si ne ànd na ak ñoom ñëpp ci télévision bi di wax ne ñu ngi gis bu baax a baax liggéey bi ak taxawaay bi di liggéey gars yi nga xam te si ne ñoom it ñëpp ñu ngi ci bagage yi di nuyu aussi li waral émission bi incha allah ci kàttanu borom bi di leen félicité yéen ñëpp incha allah. waaw mu mel ne que ngeen noonu kàddu yooyu la nuyoo rafet na macha allah kon sans plus tarder dañuy ñëw ci biir émission bi rek di ko laaj li nga xam ne si ne moo waral émission bi yaakaar naa final bi passé le samedi la amoon fële ca Bandañ muy le 11 bi passé mu nekkoon lu neex ñëpp teewoon nañ ko kon ñu koy wax Cheikh yéen nan ngeen wàccaayoon li nga xam ne si ne mooy final bi nga xam ne si ne jël ngeen ko. waaw avant tout biñ nuyu waa télévision bi dañuy nuyu aussi waa Mbadiar gépp ñoom it di leen félicité di jiital si nuyoo bi sunu président AIC muy président Ousseynou ak sunu baay jëwrin sunu mag sunu baay ki nga xam si ne moom itam taxaw nañu muy baay kale di nuyu coach bi tamit Modou di nuyu ñoom Modou Fall ñoom Tafa ñi nga xam si ne ñoom ñoo leen ginnaaw woon di nuyu aussi sunu capitaine AIC jël nuyoo bi teg ko ci loxoom muy Assane Ndiaye mu joxal ñu ko gaa yëpp incha allah di nuyu aussi président supporters yi muy Baye Ndiaw di nuyu ñi nga xam si ne ñooy jigéen ñi ak ñooy góor ñi di nuyu membre staff bi yëpp ak ñi nga xam ne si ne nekk nañ ci équipe bi ak supporters rek di nuyu sax terrain bi ñoon footballé incha allah ci kàddu suñu borom di leen déglu incha allah. waaw li nga xam te ne si ne ci lañ nekkoon nag muy nawetaan yaakaar naa buñ ne nawetaan rek nawet jot na nawetaan ren nag pare nañ ko avant ren. parce que yaakaar naa ko gis daaw dëkk bi ni mu meloon ak ni mu demee woon xam ne nawetaan ren ji mënul woon a tardé parce que lépp loo xam si ne am nañ ko ren daaw lañ ko liggéey mais yàlla sutalul woon daaw parce que daaw àndoon nañu ak engouement boo xam si ne xajul fenn yàlla dogal ñu dem ba ca à la fin ba mujjul neex mais loolu ñëwaat ren nag ñëwaat suñu ay bopp ñu gën a taxawaat gën a takkuwaat xam ne li ñu ñàkkoon daaw naagu moo ñu ko mayoon ñu génne naagu gi teg fële nag di ko benn di ko goota
rocc cer teg ci cer bennal ba keroog ñu àgg ca final ba yàlla def ñu jël trophée bi mu nekk nii mu nekk trophée boo xam si ne nekkul nañu nag dañoo gëj a jël trophée yàgg nañoo jël trophée su ma juumul boobu licence yi validé wuñ ko 2002 ba 2007 Mbadiar rafle na ay coupe 2007 nag ba 2012 moment boobu dafa stand by mais 2012 muy dem final di dem final di perdre ba coupe bi nga xam si ne moom mooy coupe Mbawar départemental bi Mbawar gi yëpp ñu koy fubale sa Ndakaaru final bi ñu koy fubale fii ci stade municipal bu Bandañ biñ ko jëlee yàggut daaw jëg lañ ko mujj a jël kon ñun gëj ñoo jël trophée mais trophée nawetaan lañ gëj a jël depuis 2018 moo tax ren ji dafa nekk fête boo xam si ne fête bu rëy la nekkoon ci ñun quoi parce que mënuñu ne 2016 ba léegi benn année lañ fi ñàkk final muy daaw ak 2017 yi sees yëpp dañoo finalu perte ko moo tax kon ren jii nii lépp luñ mënoon def rek mooy ñu jël coupe bi andi ko fii nii waaw li waral ñu jël coupe bi andi ko fii nii nag dinañ ci gërëm remercier waa Mbadiar gépp buñ sañoon dañuy tudd pour tour par tour mais buñ bëggee tudd tour mën nañoo fàtte wala ñu juum wala nangam mais ñi nga xam si ne ñooy ancien équipe bi ñi fondé équipe bi ñi nga xam te ne si ne ñoom ñooy Mbadiar yëpp suñu grand frère yi bëggu ñoo tudd benn tour mais sunu grand frère yi ñëpp dañ cee jàpp dugal ci seen loxo ba mu baax a baax di nuyu waa conseil bi parce que buñ nekkoon fii di tudd tur dinañ tudd tur yu bëri mais du ñàkk nañ ñoo xam si dañ leen di fàtte waaw kon bu ñu nuyee président ASC bi rek nuyu nañ ñëpp mais tey jii nii ñi nga xam te ne si ne tamit gën nañoo wane seen doole gën nañoo cofeel ndeysaan tey sànq dafa am benn grand bu ma doon envoyé message di ko félicité mu ne ma félicitation yi jëru ko parce que mbir mi ñun ñoo ko bokk yéen lépp lu ngeen def rek man su ma yëgee ak su ma yëgul jëru ngeen may wax bu ngeen ma jërul sax ngeen ma yëgal nee leen ma rek lii la ñuy def te bëri nañ ci ay morom tey jii ku mel ne ñoom Oustaz Talla nga xam si ne seen taxawaay rafet na ñoom Alaaji Mori ñoom grand Omar Gueye xam nga ñoom Mor Ndiaye laax ñoom grand Ousmane Mor Talla ca yëmbal nga xam si ne moom taxawaayam bu jéggi doy la am ak sama doomu ndey Baye Jamil nga xam ne si ne maa ngi moom ñoo yoroon wàllu communication bi moom it mu am taxawaay bu rafet ak nga xam si ne moom mooy Mame Thien nga xam si ne moom moo yoroon équipe bi daaw ba ren jii nii mu xaw a am tuuti tab de Modou yore ko ñoom ñaar ñu ànd ci def ci liggéey bu am doole boo xam si ne liggéey bu mucc ayib la ñoom grand Copet ñoom grand Ibulaay ñoom grand Bakar Ndiaye xam nga ñoom grand Alsaan ñoom gaa yëpp maanaam boo bëggee tudd ñëpp maanaam affaire bi day xaw a bëri mais képp koo xam si ne doomu Mbadiar da rek jàpp na ci ñoom maas ñi séeri xujja nga xam si ne li ma doon tooñ abi barki démb ñoom yor nañ équipe bi 9 ans mais dañoo takk jabar rek équipe bi jël coupe ñoom maas ñoom Habib xam nga seen jabar yi ñoom ñoo ñëw àndaale trophée yi quoi ñu nuyu leen ñoom xujja ñoom Ayda genre yooyu noonu quoi mais taxul seen jabar yi moom trophée bi man maa ko jël may ko soxna Sall sama soxna moom trophée bi instant yi sax dëkk bi mootul moom laa koy waaj a dékk quoi parce que xam nga rek yaa ma gën a xam mais en tout cas lu mën a xew daal ñun waa Mbadiar gépp lu Mbadiar gépp maanaam bu ñu wax suñu contentement mënuñu koo tàmbali ba koy jeexal damay faral di wax naan maanaam buñ boole waa adduna bi yëpp liñ bay ci dugub ñu bojj ko def ko sunguf di xar sunguf yi di tebbi par benn di kontaan ak di sant waa Mbadiar gépp sax du tax mu jeex boo bëggee dégg-dëgg en tout cas daal ak lu mën a xew ñun kontaan nañ bu baax a baax ci doomi Mbadiar yëpp képp koo xam si ne Mbadiar nga juddoo Mbadiar ngay nooyee ba ci ñu duñ fàtte waa daara nga xam si ne ñoom itam dañoo ñëw takk ñu ñàpp taxaw suñu ginnaaw gaan bégge ñu xam nga ànd ak ñun ci final bi di A ba à la Z xam nga suñu mbokk waa Nangur yi waa Ndiéy xam nga ak waa commune bi ñëpp nga xam si ne ñëw nañ taxaw suñu ginnaaw ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm defal leen tawfeex di nuyu tamit aussi ki nga xam si ne moom moo nekkoon président son muy président Arona moom it ren mu jël nawetaan bi maanaam liggéey ci liggéey bu mucc ayib liggéey ko ma xam si ne nawetaan bi amul dara loo xam si ne manqué na wala tar na leen daal lañ ciy jooy ci moom muy nay gën di communiquer parce que comme maanaam daal buy gën di communiquer gars yi di gën a waxtaan bala mu jël yenn décision yi dina gën a baax loolu daal la ñuy jooy ci moom mais à part loolu moom lépp moo ci quoi maanaam teg na affaire bi ci axe leer na nawetaan bi am na sécurité arbitre yet dinaa lancer benn message ci arbitre yi xam nga tey jii nii mënoo arbitrer nga juum yàq match jàmbur loolu day am loolu mën nañ ko nangu parce que jour bi ni mu ñëwee di fubal juum def coup franc jël carton arbitre mi noonu lay juumee ci li nga xam si ne moom lay def kon arbitre mi des fois bu juumee ñi nga xam si ne ay supporter lañ ay xale lañ seen xel soriwul am loo xam si ne ancien jour wala mag du ko def nga yàq seen match nga ñëw di romb ñu ne kii moo yàqoon suñu match yow bul jàpp ne yow dañ laa protéger rek tax nga bëgg a wàcc sa oto di joteeg supporter yi yow yaa ngi ci buntu stade bi sa oto
tëj nga def nga lépp ah supporter neen yaa yàqoon seen match départemental ñëw nga seen zone ñu ngi football si tey la seen final ñu ne kii mooy loolu day demaat seen loolu day demaat seen xol parce que dañuy jàpp ne kii bu ñëwaatee ñu ne kii moo yàqoon seen match yow pour man waroo génn sa oto naan da ngay jéem a tontoog ay supporter professionnel nga avancé nga dugg sa biir stade yow boo duggee sa biir stade benn supporter ñëwul laa laal même si biir stade bi sax supporter ñëwuñ laa laal mais buñ la gisee seen xel dina dem ci match bi ngeen yàqoon parce que ñun gars yi kenn defut ku nekk xam na lu nekk penalty ak lu nekkul penalty donte ne parrain saa yi mën nañu juum ci ne arbitre bi kenn xamul ba intention la ko tiré mais loolu warul mën a tax nit ki duñ la protéger rek nga jàpp ne yow protéger gi ñu la protéger dafa war a tax nga am sa yenn sañ-sañ yi boo xasee ba nekk professionnel da ngay doxal yëfu professionnel mais tey jii nii nga bëgg a nekk ci biti di tontontoog ay xale affaire yooyu noonu loolu professionnel daal te bëri na ñoo xam si ne ñu ngi koy kaas ci arbitre yi kon arbitre yi man toujours damay ànd ak ñoom parce que man dama xam ne arbitre dafa métti parce que munoo nekk benn nit nekk ci terrain bëgg a yilif fukki nit ak ñaar fukki nit ak ñaar ci biir terrain ak juróom ñaar yi toog kenn ku nekk war a remplacer moroomam ak mbooloo mi la wér ñëpp di supporter loolu xam nga lu métti la mais kon des fois comme ñoom dañuy juum ñun joueurs yi dañuy juum njuumte gi ñuy juum ñun joueurs yi jël ay carton ñu def ay carton rouge ñoom it bu ñuy juum ci yenn sifflet yi buñ génnee supporter yi di ko manifester wu nañ bësanteeg seen xol rek jàll dem quoi bañ a wàcc di tonteeg ci ñoom ba yenn yi di am. waaw d'accord comme que sëñ Cheikh ni la déggee nga waxee am na solo kon bu ko defee xam naa tuddaale nga sax président zone dañ ci ñëw ci question yooyu mais balaa ñuy jàll mooy dynamique bi ngeen indaale bi ak seen sóor yi satisfaction bi ñu am dañoo am rigueur boo xam ne si ne yaakaar naa yombul zooru nawetaan am ko loolu nan ngeen ko liggéeyee ndaxte gis nañ ne lii di meilleur buteur yéen a ko jël lii di meilleur joueur ñu xool gis benn joueur boo xam ne am moins de 25 ans mu ñëw ñu ko supérieur ñu ko man nekk fi mu ñëw daal di ñëw jël seen kaw meilleur joueur ak ñu gis seen benn capitaine boo xam ne si ne am na benn motivation di wax ak ay joueuram loolu liggéey boobu nan ngeen def ba mu jaar yoon daal. non liggéeyu footballu Mbadiar moom su ma ci doon wax man du ma ci doyal man yàgg naa leen wax ma ne leen Mbadiar terrain ku sa terrain sax ñax doo ko dóor maanaam bu ñu ñëwee intention du question na maanaam dëkk fi wala dara intention di football rek football kese sans dara mënoo ko dóor. mën nga ko dóor comme nii ngeen football nii nga dóor ko benn bii taxaw say camp saa yu ñu jëlee defet noonu la fay demee mais bu dee ñëw teg bal bi football rek ñi fay nekk ñëpp xam nañ ko. te terrain Mbadiar bëri na ñoo xam si ne dañuy jóge ci yeneen terrain yi di ñëw fii di entraîner si loolu bëri na mais booy engouement bi ñu am nee naa la tournoi boo xam si ne day dajal lu mat 6 équipes wala 7 équipes ci benn année ci tabaski Mbadiar nga koy gis nga dem Korité mu am tournoi Mbadiar nga koy gis nawetaan ñëw mu am tournoi Mbadiar nga koy gis nii sax bu lamp yi leeroon léegi booy dem football yi ñoom lan moo leen teree football rob bi tay la buñ la roboon démb tay si ngoon dañuy dem football yi du tee nag ñëw bi dañ koy ñaanal yàlla peut-être affaire xale la ak yooyu noonu football moom dafa nekk si ñoom mën nañ ko macha allah yàlla leen yàlla dimbali mais motivation bi dañ koy commencé ki nga xam si ne moom mooy seen capitaine muy Assane Ndiaye nekk na ko xam si ne dama koy wax booy yi des fois mën leen Assane li leen ëppale mooy fulla lépp lu muy def daf koy def ànd ko ak fulla ak seen attaquant yi ku mel ne ñaa nga xam si ne moom polyvalent la boo ko góolu woon sax mu góolu day football di dox amul stress boo yu bëri war nañoo mën a jàng ci moom Babacar Karbaxaal ki nga xam si ne yaayam mooy jaay nen yi muy saa ci ndékki moom mu nekk xam si latéral boo xam ne si ne moom itam latéral bu mucc ayib la du yàbbi du bàyyi xam nga ñu bëri ay joueurs yoo xam si ne moom mooy loolu Ahmed sunu gardien nga xam si ne Ahmed Kilin si lañ koy woowee yaakaar naa final bu doon ak moom reer yi këpp mais keroog moom moo tegaat di ruuxaat matt yi ba nga xam si ne reer bu na la këpp rek mujj na ñor ñu mujjee ñibbisi ak mbégte quoi Lamine Diatta ñoom Amar nga xam si ne moom moo jël meilleur joueur ak ki nga xam si ne ren dafa def tournoi bu am solo muy Mass Jale liñ koy wax mooy ko Mass bul naagu bul soppi sa football bëri na ay xale yoo xam ne si ne dañuy nekk ay footballeur dugg ba ci buur jël yenn trophée yi commencé am succès bàyyi na ñoon footballé commencé di téye bal wala soit que du ñu dem terrain di entraîner wala buñ demee ba terrain ñuy changer seen ay poste loolu moom booy Mbadiar yi nga xam si ne mënuñoo gagné seen place yi ëpp loolu ma leen dal bu nawetaan xasee ba jeex du ñu respecté seen poste ku mel ne Mori Lawbe ba suñu toll nii paa mais bu duggoon terrain latéral lay dem football yi jour da ngay respecté sa poste pour li nga bëgg a mën a am nga am ko mais bu nawetaan ñëwul yow yaa mag ci terrain bi rek poste bu la neex football yenn adaptation yi du ko am quoi ñun loolu lañ jàpp ne baal Mbadiar mi ngi ciy liggéey boo xam si ne liggéey bu mucc ayib la daal ci wàllu football ndax fii
même koor gi sax guddi gi dañuy fubal man su ma lay fàttaliku ba ñu gën a nekk jeune ñun ñu nekkoon ay xale ay bébé 7 ans yooyu noonu mbedd yëpp dañ ko daan toj ay camp ay caax yu ndaw lañ daan defar guddi gi dañ daan fubal ba 4 heures du matin ñu dem xëdd tëdd xam nga noonu lañ màggee ba fubal nawetaan ba bàyyi ba saa yi ñu nekk ci ginnaaw xale yi duñ leen may jàmm nag ñoom nag dañ leen a war a baalu àq bu baax a baax ndax ñun mooy ñu leen jàmm ci wax mooy leen jàmm ci dem leen entraîner fuñ leen fekk dañ leen di maatee mais liñ leen doon maatee lépp dafa am loo xam te ne moom lañ bëggoon liñ bëggoon nag nekkul loo xam te ne lu ñu jomm la ndax dañ koo jël ba jëlati ko mais nag dañ ko gëjoon a jël moo tax ren ñu amoon benn motivation boo xam te ne mooy loolu mu dese ñu benn nag muy coupe 4 grands yi boobu tamit ñuy lancé appel di woo grands yi ñoom it grands yi ren ji maanaam taxawaay bi ñu am daan nañ ko am mais ren taxawaay bi dafa gën a dëgër gën a sax ba noppi gën a takku quoi maanaam ñun daal instant bii nii amuñu loo xam si ne mën nañ ko wax ci kenn koo xam si ne mi ngi nooyee ci dëkk bi lépp loo xam si ne woot nañ ko muy liggéey muy soññee bay armée la muy soññee bay école ba muy soññee bay carte de santé ba muy bale penc mi muy seet seetal lu mu mënti doon xale yi ñi ngi ñëw di def seen doole ñi ngi ñëw di def lu nekk waa SRS mbay Brésil sama waa ji moom itam du ma ko fàtte nga xam si ne moom xola moom nan laa koy waxee téléphone tactile la da ngay raay rek mu dem moom xola sànq rek la ma mujj a envoyé message ñoom Alaye Sadio gars yoo xola dañ may woo booy xam nga des fois dañ lay motiver ci yow maanaam li nga xam si ne yaa koy def par exemple da ngay toog am envie den man de lii nii maanaam mais da ngay jékki-jékki kenn envoyé la message xamal na la man lii nii moo ma dugal ci biir affaire yi li ngay def nii parce que tey jii nii te gis nañ ne évolué na lu bëree bëri ci biir football bi parce que xam nga toog sa kër wala nga toog sa néeg daan gars yi daan football yi ñëw rek toog léegi ñu koy dund carrément mel na ku nekk biir bandañ ba pare ànd ci ak mbégte loolu ñoom itam dañ leen ci félicité bu baax a baax incha allah ci kàddu suñu borom di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam di wax la daal lu mënti xew moom ñun ñëpp àndandoo nañ kontaan ancien président Moustapha Ndiaye tamit ñu ngi koy remercier ci travail bi nga xam si ne liggéey ko ba tey ji nga xam si ne moom mooy doomam Ousseynou ñëw jël affaire ci moom kon ne travail boobu nag ànd ceeg fulla seen alal du tardé fenn des fois damay jékki-jékki xam nga man par exemple xaalis day jaar sama téléphone mais foofu laa xamee ne kii nii maanaam liggéey boo xam si ne bu extraordinaire mi ngi koy liggéey président Ousseynou dañ ko war a sant ñaanal ko ci taxawaay bi nga xam si ne taxaw na ko parce que du tànkam lu kenn xam nga par exemple ñu jékki-jékki président xaw na mais président il fallait que mu am benn système bi muy doxee du lu ñëw rek président mais lépp lay faj mais nag dafa am système boo xam si ne moom la koy jaarale ba nga xam si ne kenn du mer ñëpp dañuy kontaan gars yi nga xam si ne daggoon nañ seen ay pass ñëw seetaan si match bi ñi ñëwul seetaan si match bi ñu ngi doon déglu ci téléphone yi ñu ngi doon dund ci live bi xam nga ñëpp daal ñëpp sant nañ leen gërëm nañ leen quoi di wax ne daal nawetaan ren ji incha allahu taala nekk na loo xam si ne lu ñu neex a la comme ni nga koy wax sa jour rek ñun moom coupe joomuñu tey jii boo demoon ubbi suñu batan ñi nga waaj defaraat beneen pour yu bees yi parce que yi njëkkoon a jël yooyu dañoo màggat jamono boobu licence yi validé guñ ko yooyu dañ koy mujjee gas commencé nag wanaat gars yi ne leen mbajaat New Look fañ nekkoon 2002 ba 2007 ñu jël ay coupe ci loolu lañ nekkaat muy toogaat defarwaat liggéeyaat gën a entraîné waat incha allah ci kàttanu suñu borom. waaw mu mel ne que kàddu yi mi ngi gën a am solo rek lu ñu gën a dem rek ngay gën a xóotal di génne yu am solo macha allah comme daal buñ la déggee xam nañ ne waa Mbadiar ñoom dañoo booloo dañoo takku taxaw ba tax na lépp luñ dëgmal rek dañ koy falax daal di jàll mais tamit ñu ñëw ci ambiance bi seen supporters yi macha allah ba ngay dugg si stade bi boo leen gisee ni ñuy jubilé dafay neex loolu engouement boobu tamit lan moo ko waral. waaw engouement bi moom dañuy wax ne ñun moom ambiance moom dañ koy dund carrément quoi li ma la wax rek dëkk boo xam si ne chaque instant booy ñi ngi firi ñi ngi nawetaan ñi ngi def lépp pour ñu dund ambiance day yomb supporters yi boo ñëwee terrain fekk la ñuy seetaan entraînement boo defee benn geste bu rafet dund gi ñu ciy dund ak nooyi bi ñu ciy dund moo tax pour ñu dem terrain nekk day yomb te supporters yi ñun li ñu leen gëmloo mooy ne yéen moment yi ay supporters ngeen mais ay futurs joueurs ngeen ndax ñiy fubal dàqul ñu leen fubal ëpp ñu leen talent mais ñoom ñoo ci toll te après yéen a leen di remplacer kon gunge leen ba ñeneen ñi topp seen ginnaaw yéen ñu mën leen a gis ni ngeen leen a gunge yéen bu ngeen ñëwee ñoom ñu mën leen a gunge loolu moo tax ma gëm ne supporters yi seen ambiance dafay gën a yokk mais du mas a gën a wàññeeku
ñu séddoo si. loolu ko firnde bi mooy rek mooy meilleur joueur bi daan nañ ko gis muy supporter daan nekk ci 12e gaynde bi loolu moom lu wér la muy Mass Jale. waaw Mass Jale meilleur joueur moom laa doon wër nii sax photom bi mi nga xam si ne moom nekkoon na supporter xam nga tey jii supporter bu ñëw ba tey su ma juumul ren moo nekk 3 ans mu jël meilleur joueur kon maanaam supporter nekkul loo xam si ne lu nit di sax la jaaruwaay la bëri na ñoo xam si ne ñu ngi ci biir équipe bi ñu bëri ay supporter lañ woon tey jii ñoom ñoo nekk leader yi nga xam si ne ñoom ñoo yor équipe bi ŋànk ko kon boo nga xam si ne ñoom ñoo toll supporter bu ñu tàyyi bu ñu xaddi bu heure entraînement jotee nañ dem tak seen entraînement seen daal entraîné ànd ak gars yi bu heure match jotee ñu dem futteeku supporter leen xam ne am na yeneen boy yu nekkaat seen ginnaaw parce que ne ñëw ñoom itam supporter leen quoi kon daal li ñu gën a duñ na li ñu leen di gën a ñaax li leen di gën a dool daal supporter daal li ñu ciy dolli mooy toujours dañ koy def ak respect di ko def ak dal comme ni ñu def duñu saaga duñu wax lu ñaaw te chaque instant day neex day xumb te day barkeel xam nga kon loolu moom li ñu ko may rek mooy début aussi di déglu conseil wu paay ak ndéglu paay parce que da ngay jékki-jékki benn mag woola bu ngeen demee xale yi wax leen lii xale yi buñ def lii xale yi def leen laa xale yi nangam kon sunu mag ñi tamit ñu ngi leen di sant jaar ko ci sunu kilifa sunu chef de village ba Ablaye Ndiaye xam si ne ci leen waroon a jiitu sunu imam sunu sëriñ sunu lépp muy Baye Omar Ndiaye ak ñi nga xam si ne ñoo leen fi nekk magal leen ñoom Grand Soleil ñoom Pape Gueye xam nga gaa yi nga xam si ne ñoom ñoo nekk magu dëkk bi ñoom ñëpp nuyu nañ leen ziar leen kontaan leen bu baax ci conseil yi nga xam si ne ñun ñu koy jox ñun ñi nga xam si ne ñoom ñoo nekk ci bopp bi ñu koy jàllaleel ci bopp xale yi daal en tout cas daal fii nii Mbadiar soo bëggee dégg-dëgg neexaay gi moo nekk maanaam li ma la bëgg a wax sax xam ma sax nan laa la ko mën a waxee ci sama xol ci maanaam mbégte mi ak neexaay bi ak déggal gi nga xam si ne déggal nañ ko mag ñi loolu daal moo nekk li nga xam si ne moom moo tax supporters yi pour nga dégg leen ñu def yenn bruit yi du yomb parents yi sax gars yi dañuy jékki-jékki rek yaakaar na booy dañoo loo fekk na dafa am lu nekk seen mental lu ñuy demaale muy conseil yi nga xam si ne dañ koy yóbbaale mais nag ba daj dapp gi ñëwee dóor toog foofu faxas mu wadd gi naa la xamal leen de Mbadiar day takk ba dëgër li leen wax rek findi ba mu dëgër ku ñëw mu waddal moo tax bi ñu àggee foofu noonu gars yi supporters tamit ñoom itam gën a aj niveau bi gën a yéegal li waaj naan tàpp tuxu ma ne ko man jël xoola am jaañ am géy am njaay teg kër Baye Sall daw wuti terrain ñun noonu lañ koy doxalee am njaay am jaañ am géy teg kër Baye Sall wuti terrain 1 minute 2 minutes ñu laal kër gi faxas la yow nga jëm féeti feneen ci loolu lañ nekk ren te lañ nekk déwén ci lañ nekk déwén géej gars yi man leen taxaw leen de instant yi équipe bi day gën a xatiir parce que boo yi ma gis ñu nekk si ginnaaw gars yi booy ñoo gën a dëgër te ñoo gën a ñam tey boo gisee ñu doon xeex pour maanaam kede am wala ñu doon du xeex sax maanaam ñu doon wax lu bëri pour kede am bëggoon a wane talent wu booy moom moo tax mais nag calendrier bi moom moo si chargé mais ñaan nañ yàlla bu déwénee ñu bàyyi ko xel ba yu mel noonu yëpp am ay ñoom bandañ wolof ñoom ngaraaf ñoom caar yom ñëpp pare woon nañ pour ñëw bokk ci kade yi mais peut-être calendrier bi moom moo xaw a woyof mais bëggoon naa nag wan leen sama tàngaayu xale yi na leen xale yi ñoo dàqa fubal mag ñi am njaay am gëy am jaan gi teg kër Baye Sall dugal daw gi moom incha allahu taala naa la xamal leen xale yi moom bu déwénee jàmm ak salaam dinañ ci bokk. waaw kon mu mel ne am na solo rek kon xale yi nañu waaj daal takkuwaat rek ndaxte ñu ngi leen di gis terrain sax ay xale yu ndaw di sol dàll du jeu nice sans complexe di jeu bu baax kon sans plus tarder comme que émission muy gudd di gën a yàgg nga tënkal ñu tuuti rek ci li nga xam ne si ne moom la waa zone organisé rek balaa ñuy jeexal affaire yi. waaw li ñuy tënk ci waa zone moom dañuy nuyu waa zone yëpp di nuyu sunu président Arouna di ko jaajëfal di ko masaw bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam si ne taxaw na ko détermination bi maa ngi fàttaliku benn jour man damaa jékki-jékki rek di gont ji mu woo ma ne ma booy kaay nangam teere may itam xam naa ne su ma gàntoo ci ko xam si ne day defar mooy loolu ma dagg ngont ma dem fekki ju ko ñu nekk foofu defar mooy loolu ak xam si ne moom mooy Mbaye Roqaya Abdou Aziz ñoom Elaz ñoom Baye As ñoom Njaga Ngaraaf xam nga ñoom waa bandañ yi gars yi nga xam si ne yëpp ñu ngi ci zone bi ma leen di sant di leen gërëm di wax ne waa zone nag moom dañoo am ngan di problème yi ñu am mooy maanaam koo dégg man li tax ma xam ne waa zone ñu ngi ci dëkk équipe yëpp jàpp nañ ne zone da leen xeex parce que équipe bu ñëw rek danaan zone moo ñu xeex zone moo ñu nangam comme ñëpp jàpp nañ ne zone moo leen xeex kon peut-être mën naa am zone daa nekk si dëgg bu doon benn équipe rek moo taxaw ne zone da koy xeex su boobaa moom damay mën a comprendre mais nag zone li ñu waxoon sànq rek la ñuy wax nañ ñu gën di communiquer parce que affaire bi du bind kese man li ma koy waxee man du ma ko complexe ma ko wax man classe bu góor ñi laa yam ba gars yi ne ABCD man dama ne ABCD
dem defi leneen nekk ci leneen ba keroog lii ba keroog leneen ak leneen kon affaire yi bu ñu waxee rek ñu ne ay texte nangam ne leen ko texte liiral ñu yor ay làmmiñ yor ay gimiñ nañu wax lu leer nañ lii ak lii ak lii ak lii su ko defee nit ñi mën a comprendre mu mel ne ndox mu ñuy naan xam nga affaire yi nekkul loo xam si ne lu compliqué la wala lu garaaw la wala loo xam si ne man nag li may wax sama yëg-yëg rek ak lu ma sentir mën naa nekk ma juum ci biir wax ji wala sama bëgg-bëgg wala sama nangam mais jëluma benn toor di ko teg ci kaw waa zone nit ñi li mu leen wax daal mooy nañ ñi gën di déglu supporters yi di gën di déglu joueurs yi gën a yokk rax dëgg yàlla du ma ne gën a yokk taaru match yi ndax ren match yi taaral nañ ko bu baax a baax a baax a baax mais nañu gën a yokk communication bi di ko gën a defaraat xam nga lépp lu war a ñëw avant 3 jours ñu communiquer ko lépp lu mu mënti doon kenn bana jël ay responsabilités am rek daan ne lii ak lii ak lii ak lii ñu waxtaane lépp donte ne waxtaan bi ñëpp duñ ci ànd mais bu mu demee ba circonstance nar a am ñu dugg voté bu ñu xasee voté ñëpp fi ñu jëm jeex na am na yenn yoo xam si sax mën nañ koo maye président mën na jékki-jékki jël yenn ndogal yi ci yoo xam si dañ koy comprendre mais tey jii am na boo xam si tamit man jaaxal na ma man mënu ma comprendre ñu ne nawetaan du 2 saisons nawetaan chaque année la tey jii bu doon championnat nga ne championnat bi 2026 2025 mais nawetaan 2025 léegi déwén nawetaan bi ñu fa bari ren mënul bokk ci 2026 bi bu nawetaan yi jeexee kon pour man bu ñuy jox trophée bi dañ ko war a joxe ci année bi trophée annuel lañ war a def mais waruñoo def trophée boo xam si ne dañ ciy boole 2024 ak 2025 parce que 2024 am na joueurs yu bëri yoo xam te ne si ne ñi di football ren parce que ñëpp sax ay bees lañ doon na loolu du dara ci football mais 2025 nouveauté la ñu rawatina ñu nekk xam si dañoo nekk ci benn bureau bu bees am président bu bees man loolu tamit war nañ cee gën a communiquer waat gën cee waxtaanaat parce que aussi tamit meilleur joueur yeeg meilleur buteur yi nekkul ne loo xam si ne ñun dañ ciy contesté meilleur gardien ñun contesté wuñ ci parce que ñi nga xam si ne ñoom ñoo jël seen IAC def ko peut-être loolu dal na seen xel loolu doy na leen ñun loolu ànd nañ ci ak ñoom mais ñun li ñu mënta comprendre mooy ñu ne saison 2024 2025 te nawetaan benn année la loolu moom nekk na loo xam ne si ne beneen yoon bu ñu koy def pour man na maa juum nag su ma juumee ñoom nañ ma baal mais beneen yoon bu ñu koy defaat pour man comme saison 2026 2025 waru cee bokk ndax jeex na bu fekkoon si ne nawetaan dafa desoon ay quelques matchs wala dara wala affaire yooyu noonu sax on peut comprendre quoi di woo gars yi nag ci sunu match 4 grands yi sunu final bi ñun ak waa Banañ Xel nga xam ne ren suñ premier match ouverture moom moo ñu gagné 1-0 mais yàlla sottal ñu dund defet boobu noonu jéggi ko ba dem jël trophée bi andi ko di ko wax ne incha allahu taala ñu ngi lay xaar ci finalu 4 grands yi pour defante ko yow ba mu neex ci defante boo xam si ne respect lay doon defante boo xam si ne lem lay doon defante boo xam si ne ci mbégte lay doon maanaam comme zone banda ñoom instant bi ne ay affaire xeex xuloo yooyu dañ ko jël sànni ko nële son doo ñëw gis kenn naan ay lii ñëpp dañoo bokk nday bokk baay li ma waxoon benn jour man leen gars yi dañ naan nawetaan investissement pertinent la mais man dama ne du investissement pertinent parce que dama koy joxe benn exemple man tey ji tey su ma dee woon suba zone banda ñi ma fiy ñaanal ne ma kii yàlla na ko yàlla yërëm bëri na te ñooñu ñu si bëri ren laa leen xam te kenn xamul làmmiñ ji bi naan Cheikh Ndiaye yàlla na ko yàlla gërëm yàlla na ko yàlla yërëm ban làmmiñ la kon kooku pertement amu ci te beneen bi nekkul ne kenn nit moom moo jël xaalisam def ko ci ku nekk da nga kii day génnee dërëmam kii génnee ñaar dërëm kii génnee ñetti dërëm kii génnee junneem te sa junni bi nga génnee wàññiwu la dara ki génnee ñaar téeméer ak ki génnee junni ñoom ñaar ñoo yem ki génnee million ak ki génnee 25000 ñoom ñaar ñoo yem loolu yemale ma ko ci Mbadiar dama koy yemale ci équipe yëpp Ngaraaf Bandañ Pël Thiari zone Mbawar gi yëpp di leen wax ne nañ ñëw ñoom jàppale jeunes yi nga xam si ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi nawet bi fekk leen fa xale yi ñooy dem tool ñooy ruuji ñooy bayi ñooy jàngi benn 3 mois vacances bi ñu am benn un mois lañ ci am wala benn 1 mois 15 jours pour dem football nawetaan kon bu ñu nekk foofu di leen ko xañ ñi ñoo xam si ñoo nekk Dakar ñoo nekk Louga ñoo nekk Ngumba ñoo nekk Espagne ñoo nekk Italie ñoo nekk extérieur ñun nañu ñëw di génnee suñu xaalis di cotiser di jàppale xale yi nga xam si ne ñoo nekk ci dëkk bi toll ci bay di bay xam nga jàppale leen pour ñuy gën di motiver di fàtte coono nawet bi di fàtte coono bi nga xam si ne moom mooy njàng mi di génnee seen ay stress pour bu école ubbee seen ay bopp gën a mën a nàcc buñ demee liggéey mën a am leneen ak leneen waaw loolu daal lañuy lancé waa commune bi yëpp di wax na tamit aussi beneen ci des mooy équipe bi bu ñu découragé wu tey jii bu découragé wu doon am Mbadiar ñun ñëpp xam nañu équipe bu mag la mais 2018 ba léegi gañewul benn trophée day dem final di ñàkk mais bu doon dafa découragé wu kon ren ji est-ce que dina jël coupe bi équipe bi nga xam si ne moom mooy Lapp Kandeer di ay Fulde waa Bandañ Pël toog nañ fii lu mat 9 ans génn ñu seen poule
mais 3 ans équipe bu ko tegle jël ko ay coupe mi ngi soog a am toro mi ngi soog a am zone Bandañ ba pare dem final départemental kooku bu doon décrasé est-ce que loolu dina ko am tey jii kooku amul score boo xam si ne moom Mbadiar sequñu ko ñoom ñaar Mbadiar dóor na ko score bu nekk mais tey jii tegle na ñaari at ak final dóor ko Mbadiar daaw Mbadiar Ngaraaf éliminé ko demi final ren mu ñëw dajawaat ak Bandañ Pël gagné ko kon damay wax ne équipe yi bu benn équipe décrasé wu gis nga boo décrasé woo li nga amoon da nga koy perte munoo ñëw bokk benn nawetaan commencé am lu baax bàyyi toog ñaari at wala 1 an bëgg a ñëwaat bokkaat nekkaat au sommet da nga ñëw di ci nekk xoolal caari léegi équipe am ni mu màggee xam nga foo ko daan fekk da nga daan wàllu lu bëri mais keroog avant ngay génn ci moom xaw nga sonn kon moom màgg na kon ñuy motiver yeneen équipe yi même équipe yi nga xam se ne ñu ngi nekk ci côté bi te seen zone seen nawetaan demewul noonu ñun ñëw biir Bandañ ñun suñu nawetaan sem nous avons bon nawetaan avec qualité nawetaan avec quantité waaw nawetaan boo xam ne si ne xoola championnat France sax bu ñu fa demoon ñun suñu équipe yi gëm nañ leen dàq ñu ñoo fubal ëpp ñu doole suñu joueurs yi mën nañoo fubal xoola fii Bandañ fubal moo fi am de teg bal bi li may wax rek waaw am Guèye am Ndiaye am Diagne te Kër Baye Sall la dugal daw loolu moom moo am ci zone ni mu amee Mbadiar noonu la amee ci zone Bandañ bi ay équipe yu mën a fubal ñoo fa nekk kon nañ gën a jàppale booy yi te yàgg-yàgg incha allah rami fii day am pour quoi mbawar gi nii quoi incha allahu taala. kon incha allah yàlla na ko yàlla def ngeen dem ba am pro ndaxte nee naa la lépp mbawar la ba tax na kon Cheikh ñu ngi lay jaajëfal ci lii nii xam naa bu ko defee rek balaa ñu kii ñu jox la nga tàggatoo rek après ñu ñëw ci kàddu yu mujj incha allah. bon li ñuy tàggatoo mooy je vous remercier toutes mes collègues rawatina ñi nga xam si ne moom mooy waa groupe 7F Xaaxa nga xam si ne maa ngi ñoom ñoo jàngandoo fowandoo dama koy wax benn date boo xam ne dama ko mos a fàtte pour nga xam ne affaire xale sunu fasu jigéen yi xam naa ne xamoo ko mi ngi fi ñëw le 27 mars 2007 boobu dañ doon fo di réunir rek ayub jekk-jekk ne le 27 mars xam nga xam si ne ay fo yoo xam si ne fo yu yàgg yoo xam si ne mooy loolu xam nga kon ñun yàgg nañ ñoo bokkoon benn table banc boo xam si ne ñun ñoo fi doon jàngee kon je vous remercier groupe 7F Xaaxa je vous remercier tous les Mbadiarois je vous remercier les joueurs les supporters et les dirigeants tous les Mbadiarois je vous remercier du A à la Z xam nga nous sommes des jeunes nous sommes beaucoup de paix beaucoup d'ambiance beaucoup de recherche pour avoir tout il faut souffrir bien les méthodes il faut capter, il faut travailler pour le reste, ça venir quoi. Les autres équipes qui ne sont pas arrivées au final ne peuvent pas décraser quoi. Parce que pour aller au final, il faut souffrir, travailler. Mbadiar, c'était une équipe soudée depuis 2002. L'équipe qui fait 2002 jusqu'à 2007 n'a perdu mars. Waxuntuma la ak trophée jusqu'à 2007 à 2012 n'a sorti pas sur la masse de poule mais jusqu'à 2007 à 2012 mais jusqu'à 2012 jusqu'à présent chaque année il fait aller au final il faut gagner ou bien il perd mais il perd beaucoup de finales mais depuis 2018 il va remporter trois trophées les 2 trophées de navétane et il va finaliser 2 fois les 4 grands mais n'est pas joué et il va yëkkati le trophée de Mbawar. Le trophée de Mbawar nous jouons au stade municipal de Parcelles mais le final on joue au stade municipal de Bandañ kon loolu ñu ngi ci sant ñëpp di aussi tamit monsieur le maire ki nga xam si ne moom mooy maire commune Bandañ wax dëgg yàlla taxawaayam ci nawetaan bi am na solo 4 grands yi dañ ko daan fubal duñu am match duñu am final. ren dafa ñëw mu ne 4 grands yi da ngeen may calculer li ngeen ci def lépp mu jël lépp teg ci table bi ñu pare mu ci lañ ubbee nawetaan yi kon kooku moom ñu ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam si ne am na ko ci nawetaan yi nga xam si ne moom lañ doon jouer ren jiit quoi kon daal ma sunu dernier mot mooy di santaat ahlu Mbadiar gépp di jël nuyoo bi te di ko teg suñu loxo bàyyi kale nga xam si ne moom moo nekk jëruñu dëkk bi xam si ne moom it xale yi ñu ko déggal lañ xam nga man gars yi xam nañoo man yëg def sentir def mais des fois par saa yi ñoo may envoyé message ci ruq bàyyi booy lii nga def nii lii nangam ji parce que man li may def man su ma xasee ba gëm ne lii laay def dama koy def dee ci baa ma def ko dundi si man du question ne maanaam dañ naan ragaluma man kuy tapet ci Sénégal man maa la gën a tapet
xam nga ko xam si ne da ngaa ragal ba ñaari yooni seex armée yi da ngay jaar ci yooni féete si ginnaaw kooku ragal nga mais nag li ma bëgg a def moom nit mënu ma koo teree def bu ma nee nit mënu ma koo teree def du question de bokkat la mais dama gëm ne maanaam tey jii man su ma doon waroon a xëy ci groupe bi wax suba ngoon jot sama yoon nekku ci nit ñaa ngi koy dégloo dégluwuñ ko man yaa xam bu kenn déglu mais man maa bëgg a wax damay wax ba ngoon jot na wax ji dugg ñëpp supprimer ko kooku man lijjantiwuma ko man xamal laa lijjanti man maa xëy suba ba ngoon jot am envie wax am naa envie wax damay wax yéen a xam déglu ngeen yéen a xam dégluwu leen mais nag yàlla dogal na nit ñi ñu ngi ciy déglu di ci remercier wax dëgg yàlla mu am ci benn contentement yoo xam ne damay jël des fois damay jot ay message PV yu bëree bëri ñi may xamal ne ma wax dëgg yàlla yaa ñu boolewaat ci nawetaan bi yaa tax yu bëree bëri ñu koy xam nga te man am yoo xam si ne doo ko bëgg a wax pour maanaam ne parce que boo ko waxee day mel ne da ngay xaw a feeñu mais yàlla xam na li may jot ci ay message PV loolu moo may motiver ba groupe bi des fois du ma toogee 2 jours te dugguma ci sax damay am problème wala am ku ma envoyé message na ma ba dara xewul keroog contre suñu match final bi policiers yi bu ñu may livré su ma taxawoon mën nañ maa jàpp mais boobu damaa xam ne bu ñu ma jàppee bu ñu yóbboo ci oto bu ñu toogee 1 minute kenn déggul message ñëppay xam ne mu demee te boobu affaire bi mën na xaw a gàll góose quoi parce que xam nga rek jour bi dugal na ñu daw dugg si terrain bi zibilé policiers yi di ñu génnee affaire yooyu noonu loolu tamit dañ leen koy nangol parce que ñoom dañuy ñëw pour aar suñu kaaraange kon lépp loo xam si dañ ñu koy def loo rek dañ koy nangu parce que dañuy faral di wax ne kii di policier kii di homme de tenue kii di docteur kenn du xëccoog ñoom parce que ay cas urgent lañ kon ñu ngi jégalu bu baax a baax ak lu mbajaar gépp di jégalu waa zone Bandañ gépp di wax ne wax ji li muy bëri li ci ëpp importance mooy ñun daal ñu yëg ne lépp lu ñu def nit ki lu muy def ngir dëkkam bu mu ci xool ma Samba bu mu ci xool ma Demba na def ngir yàlla te yàlla tax même boo deful te yàlla tax sax da ngaa war a def sa ngir sa dëkk dama wax ne tey jii buñ bëggoon a jël benn moyen solal ko dëkk bi mënut a nekk mais pour dëkk bi sol moyen faaw ñu tànn fukki nit ku nekk ñu sonal la moyen nga xam ne yow yaa sol couleur dëkk bi dem représenté ko ñoom valable la ci Mbadiar noonu laa jàpp ne noonu la valable ci yeneen dëkk yëpp kon daal ñu ngi remercier ñëpp waaw du ma remercier nag du ma fàtte waa Ndiéy ñi nga xam si ne ñëwoon nañ taxaw fa waaw suñu nijaay yu nekk foofu suñu tons xam nga ñoom Bintu ñoom Marème Ndiaye ñoom Fatou Mbour ñoo xam si ne daaw falaa nawet xam nga seen gàmm nga xam si ne ñoom dañuy roose pom xuma dañuy roose banaana man mooy sama màggal ma dem invité sama gaay yëpp ñu ñëw jàpp ci gàmm gi xam nga teral leen affaire leen samay doom nijaay lañ mais bàyyiwuñ dara damay am envie sax sawar dem fa nawet parce que damay xëy soo ba ngoon jot lu ma bëgg lu ma yëpp la def di remercier aussi suñu waa kër ñoom day sàll nga xam dañ si ne temps yi xam nga rek yaa ma gën a xam mais dara manqué wul mooy loolu ñoom cala sunu aawa buuru këram xam nga di remercier waa kër gi yëpp ñoom nogay ñoom mareetu xam nga ñoom daba ndaw ñoom ndaak ñoom jatu di tëjal liste bi nag ki nga xam si ne mooy sama reenu ñaanam sama xobi dugóor sama laxu garab sama yoonu tool nga xam te ne si ne signé naa ko ba pare ca final ba sama yaay gerte gi ak yëpp nee naa ko yow damay suñu ruujee ba déq ba pare buñu làppee lépp ci nekk soxna laa koy jàll lépp moom mooy borom waaw donte nag xam nga yaay mooy lépp mooy fépp mooy ñëpp waaye nag soxna yi ci lañ bokk may wax gaa yi nga xam si ne tool nañ ci buntu am soxna xoola fii àdduna bu la kenn ragal loo naa la xamal benn affaire de fii ñu ngi fi gis ñëpp ñuy lakk ni dañoo takk jaba dugal seen nekk bàyyi ba seen yaay génn ñu dugal ko fa am benn doom ñaari doom ñetti doom yàlla suturaal leen ñu tabax seen kër wala ñu am beneen néeg wala ñu am leneen ak leneen bu dee 100 personnes ñoo takk jabar 97% yëpp seen yaay génn wala ñu dugal ko seen néeg bàyyi fii àdduna yàlla moo ko moom li ngay def ko te yàlla tax frères yi grands yi jàppale rakk yi ñoom tam di comprendre seen mag yi di wax ne àdduna moom noonu la bindoo quoi l'essentiel yow ki nga xam si ne moom nga am envie nekk ak moom defal amour ci moom fexe koo bëgg moom it nga fexe mu bëgg la damay faral di wax ne par exemple nit dina laaj benn affaire nga am ko te doo ko jox ça dépend ci fi la fekk mais nit dina laaj benn affaire amoo ko sax nga dem lebi ko baa nga dem wuti ko parce que ça dépend ci circonstance bi nga xam si ne moom la ñëwee xam nga nit àdduna moom li fi nekk mooy di muñalante nit ki boo nekkee ak moom loo mën ci di ko jéem a teral nga di ko teral moom teral li may wax sama gars yi noos yombut noos métti wut de boo jëlee sa benn bi dina rafet sax def sa ataaya guux di dem yaa ngi noos li sa kanam jóge parce que lu neex génnul ñett yi wàcculub lal rombuli nopp génnul lu bëri da ngay lekk muy neex baa nga tëdd muy neex baa ngay dégg muy neex après loolu lan moo neexaat ñett yooyu rek ñoo fi yëg neex amul leneen kon nag ci loolu la ñuy tëjee di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne ñoo ngi waajal góob nañ a pare xapp nañ a pare jël nañ final bi li ñu dese daal mooy incha allahu taala déqi waajal ñu jàpp bis gars yi ñëw nag jàpp su mbaar mi
mbaar mi nga xam si ne moom moo ne ñum gars yi nekk jàmbaar bu baax a baax a baax a baax nekk jàmbaar ci dëkk bi kon ñi nga xam si ne defoon nañ ko jàppe ko ci ASC bi noonu tamit nañ ko jàppe ci mbaar mi nga xam si ne ci lañ nekk ñun ñëpp ñoom engouement ñu waajal bu ko defee buñ dëkkee ba pare ñëw kuule mbaar mi kuule boo xam si ne kuule bu am jom la incha allah ci kàttanu suñu borom di sant ñëpp di gërëm ñëpp incha allahu taala di wax ne dugub ji nag moom damay joxe benn message képp koo xam si ne toog nga laax su ma rombee bu xeeñee bu xeeñul boo mënta yàkkal woo ma waaw instant yi dugub ñor na góob nañ kuy toog laax dema woo may ñëw di reer si incha allah ci kàttanu suñu borom jërë ngeen jëf. kon ñu ngi lay jaajëfal Cheikh di la remercier bu baax on est content de toi ci émission bi nga xam ne si ne seq nañu ko yow xam naa beneen yoon dinañ gën a yaatal di jaajëfal ñi nga xam ne ñëpp ñooy suivre Mbadiar TV di leen wax ne fii la ici à Mbadiar chaque jour nii lay demee incha allah ci yeneen émission yu bees di leen ñu topp ci plateau bi incha allah kon nag ñoo ngi wax. waaw di wax ne des na ci yeneen gars yi parce que Mbadiar TV télévision la boo xam si ne sunu grand Mbaye Ndiaye Mbadiar moo ko yor. ñun émission bi sax daf ñoo bett tey dañoo bëggoon a teel tëdd parce que tey dañoo yendoo dañ wax dëgg yàlla dañoo amoon envie dem tëddi mais bi nga ñëwee wax ñu ko mu ñu see teg beneen baat maanaam ku dégg ñu wax xam ne affaire yi nekkul loo xam dañu ko préparé daf ñoo bett kon ñi nga xam si ne tamit ñoo nekk président yi ñoo nekk coach yi ñoo nekk ci affaire yi jëwriñ yëpp nañ waajal te xam ne incha allah émission bi mi ngi ñëw parce que Mbaye Ndiaye Mbadiar dafa nekk ci liggéey boo xam si ne moom lay liggéey pour gën a évaluer rajoom émission bi laaj ci li mu ci mbaar meeg ci nawetaan weeg ci yëpp incha allah ñu ngi ci waajal aussi nag di remercier aussi tamit particulièrement M-Info ka fa nekk di maas parce que M-Info ren ji def na ci nawetaan bi benn defin boo xam si ne live boo xam si ne ñëpp dañ ko doon seetaan kon may wax gars yi M-Info nañ koy seetaan di cliquer tey aimé di seetaan Mbadiar TV di cliquer tey aimé di wax ne nag M-Info ren joué nañ fa benn est boo xam si ne incha allah taala dina am yeneen yoo xam si ne tamit aussi ñu ngi ñëwaat parce que jot gi moo ñu ko moyul woon ak ñàkk amoon composition bi nekkoon ci yeneen bagage yooyu noonu mais am na yu bëri yoo xam si ne ñoo ngi koy waajal ngeen xaar ko ci M-Info bi incha allah di nuyu ñi suñu naataango yi ci nekkal ko ba mel ne Ousmane nga xam si ne ren ji tournoi yi nga xam si ne moo nekkoon waajal nawetaan moom mu doon góolul waa penc mi di nuyu Talla nga xam si ne moom moo nekkoon militaire waa prison di nuyu ki nga xam si ne gaa yi nga xam si ne yëpp bokk nañ ci di nuyu maas bu baax man mi pare saa yi gars yi dañuy jékki-jékki ne may jékki-jékki rek tëdd man xoola nawetaan bi am ma xalaat damay ne la ba 2 heures tax ma xool gis benn photo maas defaral ma lii jeex na man moo xasee ba nekk ci benn affaire noonu lay demee quoi gars yi daal ñu comprendre ko noonu wax ji daal bëri na gudd na lu ci manti xew te manti am daal mooy jàpp leen ne lu dëkk bi leer sant nañ leen ko lu dëkk bi yaatu sant nañ leen ko lu mu lëndëm ak lu mu guddeeg lu mu naaj sant nañ ko képp koo xam si ne moom mooy doomi Mbadiar waaw di sant nag particulièrement nag sama yaay wax dëgg yàlla mu nekk maire boo xam ne si ne góor yàlla la dañ naan maire góor yàlla xam naa ne moom bu nekkoon paa dina gën a métti ak ñun nekk koo xam si ne du la may 6 heures la lay yoo pour nga jóg dem tool xam nga tey jii nii boo romoon benn bant fii sax for ko boo ñëwee mu ne la bant bi delloo ko fa nga ko jóge woon xam nga bëggul loo xam si ne métti na kenn waxantuma laa ko xam si ne moom mooy doomam di sant sunu papa aussi di ko gërëm di ko ñaanal ci taxawaay bi nga xam si ne moom moo ñu koy taxaw di sant ñi nga xam si ne daal particulièrement ñëpp di nuyu Alaaji Sóora borom bëñ nga xam si ne ku sa bëñ métti rek boo demee ci moom mu compal la nga wér moom moo yor jakarta bi yor cag-cag bi di def loo xam si ne neex ak aussi grand Ndiame nga xam si ne moom moo yor communication mbaaru jàkka mi moom mortal ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax di wax ne di sant tamit aussi sama goro yaay soxna ko xam nga tey jii sama sante ba jóge fi ki naroon a gor garab gi na ma gor ndax ki nga xam si ne moom moo la jox li nga xam si ne ci ngay góor ba nga xam si ne saa yoo génnee ñëpp kontaan ci yow ñëpp bëgg ci yow kooku boo santee te santoo ko moom daa mel ne yow am na loolu dese daal kon daal fii la ñuy yem daal ba beneen yoon incha allahu taala ci kàttanu suñu borom ñu am fekke ak tal wax nga dëgg Alaaji Mara ki nga xam te ne si ne xola non kooku non ko trophée bi sax may naa ko Mara mi nga xam si ne dama ko fàtte woon Mara kenn du mer ah len kese daal la ko gaay di kii moom Mara daal waa Mbadiar gém tey ji xoolal ñun buñ toogee wér tey ji buñ ñëwee toog fii nii si carte gi gis ñu woo leen Mara la ñuy wax parce que buñ ñëwee affaire yi démarré te nan ko gisee nag du tardé waxtu chaque jour ñooy juleendoo ci jàkka ji mu nekk ku baax ku simple ko xam se ne ñëpp la xam ñëpp la am xam nga en tout cas daal moom
nan laa ko mën a waxee école bi ñu doon jàng sax sant nañ ko sant nañ lépp daaray Maaraaji daaray Ba Ablaye Ndiaye bi sant nañ ñëpp waaw nga xam si daaray Alxaaji Taala Ndiaye nga xam si ne moom itam mooy daal Seydi Hadji Malick moom itam taxaw ci nawetaan bi taxawaay bu rafet sant nañ ko gërëm nañ ko ak mbay mi nga xam si ne moom moo ñu libéré këram ñu def fi plateau bi nga xam si ne instant bii nii war nañ cee defaat yeneen coppite pour kon gën koo yeesalaat gën koo rafetalaat maanaam pour wane ne trophée bi lii nii moom moo fi indaale parce que nag dañuy màgg football nawetaan noonu rek dem nawetaan bu jàllee dafa am loo xam si ne moom lay jur ci dëkk bi ku jaar xam ne ñii coupe bi ñu jëloon année bi coupe bii moom moo fi bàyyi lii nii waaw kon daal lu mënti xew daal sant nañ ñëpp a ba sedd alif ba yaa taaw ba caat kaw ba suuf poto lamp ci kaw ba suuf gas wàqeeg yëpp maanaam foog cant am daal cant nañ ko ñëpp képp ko xam bu tey ji bu ñu mënoon dugg kër par kër nit par nit dañuy sant waaw naa nuyu sama lakkal bi nag nga xam si dañ ko takkal wujj muy commencé togg ruy fàjja bañ ko takkal wujj ba léegi seen kër togg dafa ceebu jën ruy rek lay togg nuyu naa ko ziar naa ko di nuyu aussi sama rakk ju baax jooju noonu nekk fa Mariama Ndiaye waaw moom itam nga xam si ne sama lépp la waaw mooy loolu daal ñu ngi sant ñëpp di sant nag sama air bi air Nata Ndiaye sama air bi sant naa ko bu baax a baax air Nata Ndiaye waaw sant naa ko bu wér a wér di wax ñaanal leen air Nata Ndiaye mu am wér moom itam am mucc am lépp waaw di sant ñëpp daal di sant waa kamb yi ñoom aada ñoom Masila ñoom Baye Mor ñoom Kodde xam nga ñëpp Anta Fall xam nga yooyu noonu yëpp gaan ñoom nogay ñoo xam si ne ñoom ñoo yor wàllu cere ji temps nga xam si ne góobaguñ te dugub ji jeex na boo bëggee cere ju neex rek demal ci sera local Mbadiar bi ñu jaay la cere nga lekk ba regg naan ba géex mas daal bu ñu toppee wax ji daal lu nekk suñu xel ñu wax ko rek affaire bi du jeex. kon am na solo mënti xew kontaanoon nañ ci. trophée bii nii gars yi ma fàttali Mara wax nañ dëgg de Mara yow laa may trophée bii nag ñu ma ko joxe ci nawetaan yi ci présence yi nga xam si ne ñu ngi ko fa doon def ak liggéey bi nga xam si ne yàlla dogal na ñu ngi ko fa doon liggéey Mbadiar dem waabale lépp man ma waabale sama trophée gañe ñaari trophée indaale ko muy gañe coupe gañe trophée bii nii ak yeneen daal di nuyu Maga Ndiaye aussi di ko ziar di ko wax ana waa Touba ba ñu ngi si jàmm bu baax a baax ok jërë ngeen jëf. waaw kon am na solo kon daal ñuy yamale ko foofu rek di leen jaajëfal incha allah ci beneen yoon bu soobee yàlla fii ci Mbadiar TV ak Mbaye Ndiaye Mbadiar mi nga xam ne si ne moo ñu taxaw ba nga xam ne lii yëpp mën a yemb incha allah ñu koy gërëm moom tamit di ko sant ci lii bu baax a baax kon ñu teg foofu seen baaraam ba benn yoon incha allah. Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko ci seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam